ñaar fukki at ci ren moo leen di delloo ñukkal di leen may seen revue de presse. ñu àndi ci ak Alaaji Ahmed Aidara. bismillah. wàllum inondation yi day gouvernement bi de moo ko tey de maar di Italie terminé yéene kaa ne dama ne la xanaa xamoon ne yëglu amoon na de bu yàgg sax wàllum alerte waaye gouvernement wa ca boppam kon moo ko tànk xam lu maar di Italie waaw parce que nag kuréel gii ñu naan SILS nekk ci suñu biir Afrique gi la waaw xamle woon na ne gis nga nawetu ren bi la 2020 dana doy waar de te dana dooy xip laa la wax mbir mi dana dooy xip ndox mi dana bari lool dëgg la te nag jàppal ne kon waa kër météo yooyee yu ci bëree bëri ci doonu Afrique gi la lu mel ni ACMAT lu mel ni OM waaw ñoom ñëpp kon daal dinañ nag avertir yëglu woon nañ bu yàgg ne gis nga nag xeetu ndoxuk ren gi la waaw boo ko dajalee day dama ne la mooy ëpp la am 1981 ba 2010 laa la wax la ilaha illallah te gis nga ndox moomee waaw xamle woon nañ ne dana wàcc nag ca duwaanu Tchad gale ak Niger ak Burkina Faso ak Mali Gambie ak Sénégal Mauritanie Guinée Bissau Cap-Vert Guinée Conakry Côte d'Ivoire ak Ghana Togo ak Bénin ak Nigéria terminé yéene kaay ne centre ba yamu ca ndaxte nee na gis nga ndoxu taw yi lay waaw di dikk moom dong de du dikk moom dong de déedéet parce que nag boo sàgganee kon dana rax ay feebar dana ànd ak moom la ilaha illallah mar day taali maa la ko wax lu mel ni wàllum choléra gi wàllum malaria dengue gi bilharziose ba ci jàngoroy caar ji di biir bu daw ba jaare allahu akbar sur quotidien programme day décennal de lutte contre les inondations 2012-2022 waaw Macky Sall moom monsieur le président mujj naa réer na ca biir ndox ma Macky réer na de président Macky Sall day waaw daa teel a yuuxu ndam daa teel a yuuxu ne gagné na inondation yi laa la wax teel a xam le ne kon inondation moom jeex na ci Sénégal gi lée ginnaaw nag ba mu lancé kon plan boobee nga xam ne def na ca lu tolloo juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ci ay milliards 767 milliards la ilaha illallah waaye gis nga taw bi nga xam ne nag moo wàcc kon ca week-end bi inondation yi nga xam ne kon moom la def day juróom-benn ci ay sénégalais mujj nañoo ñàkk seenu bakkan dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax la mu yàq nag ci ay matériel kenn xamul nu mu toll laa la wax te xam nga lan moo ca gën a dee ouvrage machine yi nga xam ne nag maanaam def nañ ca alal ju bare bare waxtu wër jot nag ngir ñu samp ca nag ab laaj dëgg la te ñi nga xam ne tam maanaam ñoom ñooy attaqué président Macky Sall day naan plan Orsec yi ay nit lañ ko jaglelee ngir ñu feesal seenu poos weddi leen day jafe de dëgg la critique yéene kaay ne opération daf yëngal suude fii xëca fa ca des waaw dëbbal def ci ay milliards looloo am de last gis nga plan Orsec bi waaw ca Kër Massar juddu tey dee tey les ko yéene kaay ne toroxtaange gi nga xam ne nag moom la ñu gis kon ci wàllu inondation yi lée waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ci loru la ña ngay wut nag ndimbal te amuñ ci benn yaakaar nag maar di taali maa la ko wax autopsie bi day daal dinay dëggal ne xale bi lee di Bassirou Sarr toll ci ñaar fukki at ak juróom daal lap nag ca tunnel train express régional di TRT allahu akbar la ilaha illallah police su Thiaroye waaw daa inondé waaw maa la ko wax de ñi nga xam ne ñoom la ñu dugaloon ci biir kaso boobee nekk ca biir police ba day dañ leen faa mujj jëlee yóbbu leen ca commissariat bu Pikine la ilaha illallah ca Cambérène gële benn politicien dong moo fa teg tànkam doon leen jàppale mooy Khalifa Sall moo fa dikk ak ñoom de bokk ak ñoom naxar wa dëgg la bu dee nag am na kenn koo xam ne kon yëkkati na xaalisam alalam waaw dugal ko ca Cambérène goo Ousmane Sonko la maa la ko wax njiital Pastef ba mu déggee doomu Khalifa laaye nii defu appel di woote ca la benn délégation Pastef day dem kon ca Cambérène googee yóbbu seenuk enveloppe loolu laa gëm de Vox Populi ne Tivaouane Diacksao waaw góor gi lee di Amadou Dia daal di ne nit nag toroxtaange coono li nga xam ne kon dund nañ ko ci wàllum inondation yi ndaxte góor gi ca nee na ñoom day pour ñu lekk waaw il faut ñu jël nag benn taabal daal di koy teg kon ca digg lal ba nuppi ne taxaw ci biir ndox mi di lekk allahu akbar pour ñu nelaw moom ñaari lal la ñuy tegle bu ñuy nelawee benn waxtu mais ña ca des ñu ñëw nelaw benn waxtu la ilaha illallah ñaari fanu yàlla lii la ñu dund laa la wax góor gi Amadou Dia yamu ca parce que waa ji nee na li gën a miti rek mooy buñ bëggee dem gaanuwaay maanaam toilette yi dem duus waaw ndax seen duus yëpp daa inondé laa la wax moom góor ga yamu ca ndaxte waa ji nee na ñeen fukki atu yàllaa ngi ni la bi ma fi dëkkee ak léegi ni lée waaye ndox mu tol nii maa ngi koy doog a gis nag laa la wax Le Quotidien yéene kaay ne jam ñaajo day rey nañu Tëngéej infrastructure yi ñuy def kon ca pôle urbain b ñoo tax ba waa Tëngéej inondé Direct News de xanaa xamoo ne li waral lii daa gën a xóot la ko nit ña rek parce que président Macky Sall bi mu ñëwee ba lancé plan bi daa jël programme Abdoulaye Wade bële daal di koy suul te ko ne allahu akbar defar programme 750 milliards am laa la wax L'Observateur ne inondation yi day wàllum sàggante rek moo ci am laa la wax dama ne la gis nga projet bii ñu arrêté waaw tax na laa lay wax nii ba benn bàcc ci Ndakaaru Njaay jël jóob kii nekk ci biir ndox mi laa la wax te jàppal ne plan décennal am googee moom Macky waaw lu tolloo téeméer ak ñeent fukk ak
juróom-ñeent ci ay milliards ndekete génneeguñ ko ci banque bi de dekeseeguñ ko de la ilaha illallah moom président Macky Sall moomee daal dinay convoqué nag benn réunion tey daar réunion d'urgence tey ci suba gi ca Palais ba mu tadee ko rakam ji Aliou Gaz maa la wax lii ubbil exclusif moom Aliou Sall de ak inondation yi ca Guédiawaye gay askan waa ngi koy wër de mar de Italie rawatina nag waa kër docteur personnel de santé ba day yekk nañu maire ba Aliou Sall lu mel ni xeme laa la wax mar de Italie waaw waa district sanitaire ba day nee nañ Aliou Sall tegu fa tànkam yónneewul mar de Italie maa la ko wax ngir ñëw xool na giraawaal yi nga xam ne kon moo am ca Guédiawaye googee ICP ba day këram nga daa fees dell ak ndox nag laa la wax yére njabootam nga ba ci ay diplôme doomam lépp a yàqu laa la wax ndox maa fa jaar te Aliou Sall kenn di tegu ko bët du ko teree xeeñ Dakar Times xanaa xamoo leen ne adduna bi yëpp a inondé laa la wax waaw lu tolloo juróom-ñetti ci ay millions ci ay doomu aadama yu teg waaw ñàkk nañ seenu bakkan ci biir ndox mi laa la wax la ilaha illallah dama ne la muy Ndakaaru Njaay jël Jóob Riyad Maka Médine Khartoum Tunis Bujumbura N'Djamena Mogadiscio Kinshasa Sanaa yëpp a ngi ci biir ndox mi laa la wax Birahim Seck Forum Civil day ci réew mi quotidien ne gis nga assemblée nationale député yi la bu ñu feesoon seen place lañ leen di doyee ñu mat ko sëkk waaw dañoo waroon a convoqué daar ministre yi nga xam ne ñoom lañ dénkoon wàllum xeexu ak inondation yi la loolay dëgg Birahim Seck ne juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ci ay milliards nga jëlee ci wàllum inondation yi doy waar yi lii jàmm la déedéet Ousmane Sonko dee ak coalition bi ci tribune yéene kaay 24 heures waaw ne audité rek audit technique ak financier ci 750 milliards yi la ñu war a def loolay dëgg Ousmane Sonko ak ñama àndal day waaw nee na dañoo war a taxawal nag benn kuréel goo xam ne gu moom boppam lay ne benn ñaar ñëpp dugal te seenu loxo fulla ak fayda nga xam ne kon suñu alal ji leeg matériel bi kenn du ko sàcc laa la wax loolay dëgg de waaye liggéey bu amul benn planification du politique bu baax buñ jugee di tontu laa lay wax nii ay tontu politique yoo xam ni saful yàpp saful jën Macky Sall de moo ne woon nañ leen dund ak doomu jàngoro ji réew mi quotidien léegi nag nañ leen jéem a dund ak inondation yi lée il faudra apprendre à vivre avec les inondations moo fi sës di moo lay tax a falu di kon nag bisimilah yi nañ leen jéem a dund ak moom waaye nag ak luñ dund ak inondation yi pétrole bi moom mënuñu ko fàtte mukk parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse nga kookali léeg-léeg mbir mi day mel ni kookali billaay affaire yi day mel ni kookali quoi parce que yow li ma wax démb rek nañ de war nañu am ay kilifa yi dem ci fi nit ñi nekk au moins dem sol ay botan comme Birahim Touré mi def reportage wala Mansour Diop muy def ab gëstu ak yooyu non waxuma loolu de dem essayer gane ji ñi nekk ci ndox mi dugg ci ndox mi toog fa demande leen ataaya demande leen boisson demande leen ñu toggal la añ pour yow nga mën a yow xayma ñoom li ñuy dund voilà heure añ bu jotee li ñuy dund heure reer bu jotee waaw surtout guddi heure tëdd bu waree jot mais gis nga alaaji gars yi dañ dul yegg duñu yegg yegguñu démb ministre intérieur waa cité douane bokkoon na ci côté yi ma doon dem ay booru Nations Unies yooyu gars yi ci kaw tali bi lañ lay yemale non doo yegg ci kaw tali bi lañ lay yemale doo dugg président Macky Sall boo waree ñëw fenn ay service am peinture paq-paq yoo xam ne alaaji dañoo amoon ci ab ay tali yoo xam ne nit ñi dañ ko doon souffrir ba nga xam ne suñ na Macky Sall samedi bii di ñëw bi ci topp lay ñëw ngee xoox wala ci lay ñëw Tataguine wala ci Guinée alaaji diggante boobu danañu ko taf yëngal truweel ko indi fa latérite bu ñuul defar lépp ba mu ne nickel punkal mi bu wàccee autoroute à péage ba keroog muy dugg ci résidence bi mu jëm alaaji tali doo nga lay gis mu ne mais fii moom vraiment fekk nit ñi souffrir nañu juróom-ñetti atam yëpp dee nañu ci toroxtaange la ñuy dund ci lii lu mu lay annoncé tweet la koy def sa président yow lu mu lay annoncé tweet la koy njëkk jaarale tweet réseau social la réseau social lépp fa lay jaarale mënul umpale jafe-jafe askan bi di dund mënta nekk non mais déggoo li koy annonce askan nga jaarale ko si tweet mais xanaa yow déggoo li ma la wax de dama ne man kay man waxuma ay affaire tweet ak ay réseaux sociaux man dama lay wax ma ne la sur le terrain xam nga sur le papier dafa am ak sur le terrain il nous parle alaaji de milliers de milliards
mais yow boo ci toogee ak ñoom kenn ci ñoom ngeen def émission da nga ko naan mais yéen lii ngeen di wax nii ci plan Sénégal émergent lii ngeen di wax nii ci Promoville lii ngeen di wax nii ci seen programme yi bari yi nga xam ni alaaji moo nekk ci biir àll bi mais xanaa lii ngeen di énumérer ci ay projet ak ay milliards xanaa c'est sur le papier mooy yéen est-ce que wàcc ngeen sur le terrain Boun Dionne tey dama koo gis moom secrétaire général ministre d'État si Soleil mu séq waxtaan ak Yakham Mbaye mais ñii dañoo mel ni kuy kokkali nit ñi def interview wax la carrément ne la ouvrage lu jëm ci wàllum inondation yi li président def résultat yu notoire yoo xam ni ouvrage yi ñu ci def moom moo tax ba nit ñi dunduñu yenn ci ay jafe-jafe. waaw nañu respecté Sénégalais yi de. bàyyi ñoom nee na amoindrir na xam nga li ma la wax nu mu tuddati kii yi jafe-jafe yi nga xam ne moom la nit ñi di dund. fan la mbënd mi wàññeeku kii est-ce que kii yónnee nañ ko vidéo yi nit ñi dund ci ñaari fan yee ñu génn. fan la mbënd mi wàññeeku fan la mbënd mi wàññeeku. fan la mbënd mi wàññeeku. damaa yaakaar ne man da moo taxit loo ci gis alaaji ña ca ñemee wàcc ca terrain ba ca ñoom bariwul. xam nga journal bi Les Échos daf la wax ne la Khalifa Sall dafa demoon Cambérène. dégg nga. Ousmane Sonko waa këram dem Cambérène. ñu gis Amadou Hott yëmbal. xanaa responsable locaux yi di benn la ka jay ak bëgg tur ak bëgg xëj na ci élection locale yi nit ñi xam leen. mais ñi tax ñi nekk ci biir appareil bi dëgg. ñu leen di fay suñu weeru dee di sonn ci ñoom doo leen gis ñu wàcc sur le terrain lan la ñuy wax. dëgg juróom-ñetti atu yàlla ngay wax ci wàllum inondation yi di dig nit ñi dee te boo demee et puis man gis nga man bu ma bokkoon APR man am na yenn plateau yi du ma fa dem ak yenn jamono yoo xam ne du ma dem au front. du ma dem au front alaaji parce que défendre leen défendable dafa metti da ngay dem toog foofu moo taxit loo ci gis ñu baree ci ñoom boo leen invité du ñëw de. gars yi dafa am ay contexte yoo xam ne ci la ñuy dem ci plateau télé ak ay contexte yoo xam ne koo woone ko kaay ma invité la mu ne la Samba Kouré Ndiaye ginaar ki nenam maa ngi nii yoonu aéroport maa ngi voyage yi léegi parce que xam nañ xel ni dañoo échoué. c'est dommage. dañu échoué. c'est dommage. dañu échoué Macky Sall woote nee nañ réunion d'urgence tey ba mu ko waree dafa yàgg keroog ca ndox ma alaaji. Ablaye Wade ba mu jugee Suisse. nettal naa la barki dem après liñ ma yónnee vidéo yi. dana cëpp aéroport wutali mbënd ma. oto yi ci biir ndox mi lañ jaar ak ay millimètres yu bari. xuus ci biir. état continuité la direct news bind na ko tey Ablaye Wade mënul teg benn programme d'éradication bële Macky Sall ñëw faxas ko ne man damay indi ab programme décennal. déggoo ma de. léegi nag foofu alaaji fekkoon na mu Angleterre war na ay milliards. booba bu wàdd ba déjà. yow nga ñëw indiwaat encore beneen projet boo xam ne day wannaat ay milliards. sa successeur ñëw falu encore ne lépp lu fi Macky def baaxul man il faut ma def loo xam ne dañ naan jam ñaajo man la. déggoo ma de ay lompuloog yooyu yëpp nekkoon projet waa ji dama koy gas suul balaa ëllëg ñu naan yow nekkoo fi loolu mottali mais état mottali la. état continuité la. les hommes passent les institutions demeurent. loolu la tubaab yi wax n'est-ce pas. mais yow nga bëgg a ñëw yow kut koo kut waa ji lépp lu mu fi defoon di nga ko dindi te waa ji nag li mu fi def yëpp neexul dindi de. laalil péage bi. laalli ko rek ci laay xam xel yow boo fekkee jumaa tege alaaji. nga ñëw jël 1 milliard tabax jumaa ci wetam. nga ñëw fekk pont tege. nga def pont ca wet ga wala nga daaneel pont ba. tabaxaat pont. lépp rek yow nee nga waa ji lépp lu mu fi def daal dama koy dindi. def man sama bosu bopp def ba pare def samay couleuru parti. ci édifice public yi pour nit ñi xam ne lii man la. waaw réew mi voilà gars yi di fi wax ay affaire ay rupture la woon ni na. xam nga alaaji. voilà ko nit ñee dund dina. xam nga biig maa ngi wax ci journal télé bi ma ni 750 millions boo ko joxoon golo sax pour mu daggal la banaana. dana daggal banaana ba Figaro bind ko. wallahi golo sax boo ko joxoon 750 millions mu defal la réalisation. léegi question bi mooy xaalis bi ñu def nañu ko ci moom
wala politicien moom mënut a def xaalis ci suuf xëy na bu doon pont moom daañu def ay pont yu ñuy wane moom mais xaalis ci suuf nag foog nga nekk garmi dëgg de xaalis ci suuf ay milliards ci suuf rek kenn du ko gis bët du ko gis di gas rek di dugal ay milliards loolu boo nekkul garmi dëgg fu junniy dem téeméer nga fay def benn bi ci des ma ni leen 750 milliards yi mën naa nekk de mais bul fàtte ne Sénégal la lépp séminaire la ba ñuy waajal ba ñuy woo experts yi ba ñuy xalaat séminaire affaire bi fi ñu toll nii lu ñu këtt lu ñu jonn moo koy faj. mais yow plan Sénégal émergent bii nga gis alaaji plan émergent bii nga gis plan Sénégal émergent ay dizaines de milliards la Macky Sall fay pour ñu defaral ko déggoo ma de dañuy dem fay pour confirmer li ngay wax nii gis nga 750 milliards yi ñuy wax boo demee 100 yëpp ci ay mbirum kayit ki séminaire ki caaxaan la dem déggoo ma de mën naa dégg waajtaay forum rencontre sommaire xam nga ma la colloque ñu fas yéene koo clôturer ak benn conseil interministériel wala présidentiel lu yëpp oto lumbu def fa juróom-ñaari fan le plan décennal ñeng dugg na fi génn fi mbiru caaxaan mbiru fo caxatee alal wi wutal ko budget à part la baax na 1000 milliards yi ñu doon wax nii 1000 milliards gars yi naan fan lañ koy jëlee pour wax la ne la alaaji gis nga ñii nguur gi ñii non seulement yàpp nañu population bi mais lu ñu bëgg ñoom dañ ko état nee naa la lu mu bëgg am ko da nga naan ci juróom-ñaari fan dama bëgg 1000 milliards nga am 1000 milliards déggoo ma de nga signé ay accord depuis 2014 ak ay enseignants mu bëri nag ay volet yoo xam ne mooy bloqué mbir mi du laal 10 milliards nga ne jàngalekat yi di ngeen dugg ci classe yi par force wa illaa ma tàggat ñeneen ñu remplacer leen yéen greffier yi di ngeen dem wala ma jël maton yi former leen ñu dem seen place parce que xaalis amul mais boo bëggee am xaalis tey ma am 10 milliards budget boo xam ne yéen a koy jël ne ngeen da ngeen di xeex ak wàllum Covid léegi ba léegi nii sénégalais yi kenn mënu la wax ne la xaalisu Covid bi dëggantaan njaay rubrique par rubrique général bi de nee nañ ma nga ca ma ngay demander ay compte gauche droite dugg na fi gën a séddaleem ceeb ba moo njëkk indi ay problème ca mbirum marché ñu ne séddale bi rek gën a sori 90 jours waru koo passé di ñetti weer ba léegi am nañu jotagul seenu ceeb. déet ok ne li dem ci ne li dem ci autoroute à péage bi dem ba Kër Ballaloo dem ba Touba parce que lu toll noonu bu ñu ko defoon ci inondation yi dëkk yëpp duñ tàqali ko inondation Dakar Touba Kaolack Saint-Louis yëpp jël 1000 milliards def ko ci TER goo xam ni 98% population ginnaaw raay ak banlieue ba yëpp TER gaa leen ko jural tey dégg nga li la quotidien bi na alaaji nee na le pôle urbain bii nga gis ni jam ñaajo moo wàccee Tëngéej xam nga Tëngéej moom naka jekk sax da daan sukuraat moom inondation ak canal yu ubbeekoo ndox maara day taali moo Kaolack moom dañoo bokk nday xëy na te dem bay bokk bàyyi te bokk nday dégg nga loolu far jam ñaajo ngay gaa yi tóoj ñëw jekkali leen ñu yegg te teer bi dawagul jam ñaajoo nga ne taa ba maara day taali nga taxaw ni tëkkal dinaa wan nit ñi ne man defar naa fi benn cité waaw fi nekk nii fi ñu toll nii Sénégal nii fi nekk nii lan mooy nécessité terre wataraay bi départ Dakar yam jëm ñaajo ak fi réew mi toll ci coono ci souffrance bu ñu demee ba jëm ñaajo dañuy wàcc jëlaat kalandoo pour wutali aéroport waaye léegi kon lan mooy importance su terre ak li ci demagum yépp ci xaalis xanaa déggoo li Macky Sall wax nee na léeg-léeg nga daal di gaare sa oto jël autorail bi dem ak moom comme le font les tubaab là. promenade. yow tubaab yi nga yow Paris alaaji boo fa demee. Paris. X5 bokk na ci 4x4 yi gën a yu gën a ndaw. yu gën a ndaw waaw bien sûr. duñ koy jënd ñoom ay 205 ak français yi oto yu ndaw xam la moo tax. ñu ci bëree bëri problème mu espace la ñu. fu ñu gaare. ñoom sax nañu jël dañoo talut laa la wax ni dugg ci oto di promenade. yow gis nga seen daw yi ñu daw ci gaare. dañuy daw. ay costume la ñuy sol di daw. di daw train bi. bët autorail yi lañ bëgg nit ñi wax ñu lan mooy njariñ li. parce que nag Sénégal la ñun amuñu temps boobu.
ku nekk yaa ngi tal loo xëy doo sa njaboot ñu askan wu ndóol doo ko gëmloo promenade da nga koy gëmloo dóor waa. wala da ngaa tal promenade yow. déedéet man de taluma ko. te tool yi Ila Touba ji ñu ne alaaji 400 et quelque. moo ci dem ñeenti téeméer yu tëgës lëf ci ay milliards. dégg nga mais ñu ne TER bi. mais ñaari yoon Ila Touba. ñaari yoon Ila Touba ak genn wàll. moom moo ci dem 1000 milliards. mais bu doon suñu investissement wu bopp. catu Cambérène gii mënoon fexe ba jekkali ko pour nit ñi gars yi jaar fii dem. alaaji Patte d'Oie ak Toglu donc le Eiffage di occupé nañu la defal chiffre d'affaires quotidien par jour ñaata lay génne 2012 bi ñu soog a taal Sen TV def naa fa benn émission chauffeur bi booba station yi benn bi nekk Cambérène fii station bi nekk tey station Total bi foofu moo nekkoon benn station kese bi oto yi doon yem par jour da doon génne 13 millions par jour. bu amul waaw foofu noonu bu amul événement laa wax bu amee événement moom dañuy séntu ay 25 te loolu boobu ki fa nekk directeur de l'exploitation moom laa defaloon entretien jamono jooja 2012 ak léegi am na ñaata station ñoo fi yokkuwaat bii def 1000 francs yokku na ci bii def 400 yokku na ci bu toogul bii def 600 yokkuwaat na ci. ak ñaata ñoo fi amaat oto. ñaata ñoo découvrir autoroute bi dafa jaar. dem dëkki Kër dëkki ñuy xëyee Mbour di liggéey si Dakar ak Thiès. di liggéey si Dakar chaque jour blocage Cambérène bi alaaji génneewu ma ci tubaab yi. déggoo ma di maa la wax lii man fan laa doon jaar. autoroute à péage dong laa doon jaar man bu ma demee ba Pikine ma fëkk doon dugg biir géej waaye génnee Canada. suñu VDN3 bi yéex na léegi fii laay jaar chaque jour léegi nag blocage bii bloqué fii tax na ba ñëpp ña ngay jaariwaat encore ci autoroute à péage ba. fii bu xasee ba pont bi ne bërtëtët romb Cambérène gi départ wutali Tivaouane Peulh ñee dinañ bëgg ku ñu jaay mu ko tëj à moins que ñu xottiwaat fii defaat ko à péage mais du nekk VDN simple. déggoo ma de. fii loo fi gis bàyyil sa xel ca ginnaaw parce que tronçon bu ndaw bii nga xam ne moo këtt fii ci Cambérène mais lii mënul nekk tayeef mënul nekk ñàkk xaalis mënul nekk ni nguur gi daa tële ne mënu ko mënul nekk amul benn raison bu war a mën a tax travaux yi mën ta yegg. nit ñee ngi dee. génneewu ma ci nasaraani laa wax ñooñu ne comme que ñoom moom suñu réew mi lu leen neex la ñuy def ñoom bu ñu amee jafe-jafe sax dañuy woo seenu njiit Wade waxoon na ko ci problème mu Bolloré ba ñu soumissionné fii Dubai Port World ak ba ca topp gagné leen ñu jël 3e commandaare ñoom français ñu gën leen ay proposition fop naar yi ñu jox leen suñu port dañoo dem kalaame ji ca Sarko maa toog a Wade nii Versailles moo xama ko ne keroog dañu cëpp ca biir palais ba ca France daa nuyu Sarko rek président bi ne ko xam naa ni moom le dossier kii fas duñ ko fi waxtaanee waa dina ko ban dossier moo fi nekk boo xam ne nii buñ ko tuddee ñëpp mer mu ne ko le dossier Bolloré mais waa dina ko mais yow son excellence yéen da ngeen ñoo yàpp. yéen ngeen soumissionné li ngeen proposé presque Dubaï it yii di waa Dubaï yi proposé nañ presque ñaaram xaw ma ñettam ngeen bëgg ma jël suma port bi jox leen ko yéen waa groupe Bolloré rentré ñooñu tey ñoom lañ indiwaat. jël suñuy suuf toog ci armée française ñun lan lay def ci suñu réew lu dul nit lab wala dugg ci teen càng ñu naan woo leen sapeur pompier yu France ak ñi nag suñu armée ni mu xarañee tubaab yi toog fi ni xel di ñu yëddu suba ngoon guddeeg bëccëg booy wax ak Ouattara mii sax Macron xam yow lan ngay wax ak moom boo leen ni nii mu leen di woo di leen demander ay explication temps est passé il a convoqué presque tous les chefs d'État africains francophones ñu ñëw pale mu naan daf leen di laaj ay explication gone goo xam ne focce koo gutti nen man mii di wax ak yow gars yi benn at la ma magee ba ngeen di dugub l'école moom nekk lycée juddoogul waxuma primaire rek boobu moom boo demee ndeyam ci boppam amagul fukki at ak juróom-ñett waaye lii jàmm la waaye yow alaaji ata bisimilaay waaye yow tubaab bii daal sa waay jaajëf alaaji jaa ngeen jëf leen may daal ci kanam tuuti très daañu continuer waxtaan wi waaw yéen leen jàmm